taalibe yi ñu ngi ci seen télévision Divan TV ñëwoon fii ci kër waa Daaru Musi gi ñu tase fekk jenn jëwriñ ju ñuy wax Mbaye Seck ñu koy laaj moom Serigne Mbaye yow loo xam ci Mame Faty Issa ak bi ngeen commencé màggal si ak léegi sa yëg-yëg nan la demee. waaw sëñ bi ñoo ngi lay nuyu lu bare bari sëñ Mar di leen nuyu kenn ku nekk di tur ak yow sant di nuyu ñoom Abdou Khoudous mi ba ñoom Baye Sall bi Adama Gaye mi nga xam ne moo jiite daayira bi waaw maanaam Mame Faty Issa moom liñ ci xam wax dëgg yàlla bare na bariwul mais ñun li nga xam ne moo ñu ci ëppal li ñu ci gën a ñor mooy ñun côté ba mu ci féete muy borom daaru nga xam ne mooy suñ bunt ci sëñ Touba te ñun amuñu lu dul sëñ Touba amuñu lu dul borom daaru ñun waa Daaru Musi nag ñun amuñu genn màggal gu gën a màggal gii muy màggalu Céyeen ndax ñun moom lañ am ndax Céyeen maanaam kenn ku nekk da nga am ci bunt ndax yoonu sëñ Touba booy xool ab tool la tool bi nag dañ koy def ay dog-dogee rek muy ay waar kenn ku nekk waar woowu ñu ne la kat lii mooy sa sas lii mooy sa waar ñun moom sunu waar ci borom Touba mooy borom daaru kon jàpp naa ni ñun maanaam tey jii mën nañ ni fii moom mooy ñu sunu tool moom parce que tim kenn ku nekk da nga am foo bokk da nga am foo jokk mais ñun màggal gu mën a dem ñun waa Daaru Musi bu dul màggalu Céyeen maanaam màggalu Céyeen gi moom lañ ci gën a mën a fonk màggal yëpp nag baax na mais Céyeen moom mooy base bi. màggalu Céyeen maanaam yàgg ngeen koo màggal si wala ren ngeen ko mag sa màggal si. non màggalu Céyeen moom yàgg nañ koo màggal si parce que jàpp naa ni Céyeen ñun ba ni engagé ni dañ koy màggal si booba saa Abdou Khoudous mi Seck mii booy xool ak Adama Gaye ak man mi ak yow mii parce que jour ba ñuy gaare ni dañuy ñëw pour màggal si fii jàpp naa ni booba taqali rek lañ doon def yu ci bari dañ koo leb ñëw ca ren ji ñoo ngi nii ci kàttanu yàlla heure bu ñuy ñëw suñuy bagage dara du fi manqué ca jàpp nañ ne dal bi ku fi ñëw xam nga ni dara manqué ko fi kon boog ñun yokkute bu mat sëkk lañ ci def maanaam booy xool ci ren parce que daal bu ma juumul maanaam juróom-benn xaw ma juróom-ñaar daal yoo xam ne nii ñëw nañ ko dal fii màggal si ànd ak daayira beeg waa koñ baag yëpp. maanaam ci fii ci doom ki mu tuddee Mame Faty Issa mi ngi nii taxaw kon loolu moom du loo xam ne nii lu ñuy laam-laamee la ca tim ba nga xamee ni tuddee na ko tim nga xam ne moom mooy Mame Faty Issa tim yàlla def mu tuddee ko premier Céyeen jën njëkk a def dana Mame Faty Issa mii kat ci boppam màggal gi lu ci bari dinaa ko def ndax mooy borom Céyeen ca tim dama laa bëgg a xamal lenn maanaam comme ni nga ma waxee foofu maanaam nit ki jàpp naa ne am pax doo ci dugal sab loxo dara ne la raw métti fi taxu nga tourné dugalaat ko ci fii ñuy dugal suñ loxo fii dañ koo xam bu baax muy loo xam ne lu ñu yokku la parce que ñun ñi nga xam ne ñoo jiitee daayira wala ñuy kenn ku ci nekk yow leer nga la yokk nga ba yëg ni yokk nga moom bu yàlla rek taxee ngay wax waaw parce que daayira maanaam fii moom képp koo xam ne nii maanaam ñëw nga fi ci dëkk Daaru Musi ne la leer ni lii mooy sax màggal moom nga def cee nga bañ cee def nag. waaw kon ñu dégg kàddu yooyu Serigne Mbaye Seck wax moom mi nga àndoon ak Serigne Abdou Khoudous ak sëñ Moustapha Diakhaté ak Baye Sall Serigne Baye Sall Guèye ak Serigne Thiam ak Serigne Mbaye Gaye ak Serigne Papa Guèye ak Serigne Moustapha Guèye yaakaar naa nee nañ ñoom Adama Gaye may jëwriñ jàmm ma nga ca waañ wa ak ku ci mel ne Serigne Dame jégalu ndax boo gisee ñu ñëwaat tey suñu kilifa goo xam ne nii mooy suñu lépp muy sëñ Karasi la can bokk koñ bi ca maanaam dal bitim mën naa ni muy géer ak géwal ñëpp fi daje mais sëñ Kara rabb yi moom dañ ay rabbam ca bi mu fi ñëwee ci ngoon it mu ñëw ba yegsi ci ñoom ñu bëgg koo xamal ne ko kat ñun buñ sañoon si la dal bi nga ñëw moomal ko sa bopp ñu topp sa ginnaaw nga jiitu ñu topp sa ginnaaw ndax amuñu ku la mag amuñu ku la manit fii ci ñun ne xam na ni yow ci sa jëmmi bopp boo ñëwee ñu ñëw boo ñëwul tam ñu ñëw kon si la ngaari ñu ngi lay ñaan ci kàttanu yàlla nga ñëw boo ñëwatee ñu dalal la te nga xam ne dal bi yaa ko moom bu loolu passé nag dafa am ñaar ñun xawoon a fàtte tuuti rek ñoo xam ne ni wax dëgg yàlla ñoo ko daa àndit te suñu borom def ñu jóge fi ñuy ñaan suñu borom yi ñaan yokk seen i leer muy Abdou Khoudous Thiam ak Cheikh Faye ñu ngi ñaan it ndax xel day fàtt ñoom lañ waroon a déparé sax dafa leen ay ñaan mais ñu ngi ñaan suñu borom yi ñaan lépp luñ fi ñaan rek suñu borom fekk maanaam ñu jot ci kàttanu suñu borom. Kara nag ñu ngi lay yóbbandi sëñ Kara daal kontaan nañ lool bég nañ yow it wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant di la gërëm ndax di wax dëgg yàlla ku am kóllëre nga ndax lii mënoon na la cee bañ a fekk mais wax dëgg yàlla ku am kóllëre nga kon ñu ngi ñaan suñu borom ngay dem ba lii di siiw ni TFM siiwee ak RTS mu demee noonu ci kàttanu yàlla. baax na jërëjëf Adama Gaye mooy jëwriñ ni daayira boobu ñu jox ko mu sànni ci kàddu rek incha allah ñu continuer ak yéen ci Divan TV.
bisimilah sëñ Adama. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ma sant yàlla junli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam maa ngi leen di nuyu yéen waa Diwane TV di leen sant bu baax di leen gërëm ci teewaay bi nga xam ne si ne teew ngeen ko ci màggalu ci yéen gi muy teewaay bu am solo wax dëgg yàlla bi ma la gisee tey ci ngoon nga ànd ak sëñ Modou Kara Sylla ñëw ci màggal gi dugg ci dal yëpp wax dëgg yàlla man am naa ci contentement bu baax a baax a baax. waaw sëriñ Adama ñun de dañoo ñëwoon fii ñu ne lii de mooy dalub ci waa Darou Moussi lépp Darou Moussi la sax waaye ñu ne lii de benn dal la bu dëkk ci benn koñ rek ñëw ne dañoo jaju ngir màggal si Thiéyène ñu lay laaj sëriñ Adama ñu ñëw di laaj sëriñ Mbaye Seck mu nañu daayira bi de Adama Gaye moo ko jiite ñuy laaj sëriñ Adama kañ ngeen ko commencé màggal si wala ren rek ngeen ko commencé màggal si ak yow miy jëwriñ ji ban yëg-yëg nga yëg ci soxna si. waaw loolu ba ma ko laajee dinaa ci am contentement bu baax a baax a baax parce que daayira bi ban ko commencé màggal si ak léegi ça fait 8 ans indi naa ko fii daayira bi waaw li ko waral nag moo di booy xool am na ci jamono yoo xam ne si ne dañ daan ñëw fii bu masaan ñëw dañ fiy fekk ay daayira yoo xam ne si ne xëy na booba daayira yi sax demeewul woon ni ñoom soxna Bintoog ñooñu ñoo fi nekkoon bu ñu ñëwee ñu toog ci taatu garab gi ñu di ñu berne suba ba ngoon jot ñu toog di naan suñu ataaya ñi di jàng seen i xasaayit ñi di def seen salaatu ala nabi bu ngoon jotee ñu ànd daal di dellu Darou Moussi ban ko fa defaatee ca déwén sa nag ma ne sama gars yi mais pourquoi pas bu déwénee incha allahu rabbi ñu def comme daayira yi parce que ñëw liggéeyal sëñ bi soxna si moom wax dëgg yàlla am na solo lool. waaw ñu def noonu at ma ca topp ñu ñëw def suñu daayira daal di ñëw def comme daayira yi ñu fi nekk ñëpp def suñuy berne ba mu baax dalal ujaaj yi ñu dem ziyaare ji ñëw togg jox leen añ reer ndekki naan boisson naan café naan ataaya lépp daal mu jag lool daal ñu defe ko niñ ko bëggee boobu ba léegi daal ñu ngi koy def ça fait 8 ans te alhamdulilah rabil alamina avancement bu baax daal gis nañ ko ci suñu bopp. ndaxte boo gisee ñu naan yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am tey jii maanaam misaal mi ñun gis nañ ko ñun waa Diwane TV ndaxte fii bi ñu fiy ñëw daaw amuti lamp tey lamp yaa ngi nii kon defe naa leneen ak leneen dina ñëw yéen tamit ngeen ne ba ngeen di ñëw fii daanaka motu leen woon ñetti nit kon tey dem ngeen ba bu ngeen taxawalee kaar mu fees defe naa loolu sant rek ñu war comme ni ko suñu maam ji daan waxee waaw kon Serigne Adama ñu lay laaj ak sa kàddu yu mujj. waaw di ci am contentement bu baax comme ni ma ko waxee woon rek parce que mbir mi moom tànki kanam rek laa ci gis amul tànki ginnaaw yoonu Serigne Touba la parce que Thiéyène Jolof bii ñu nekk dafa nekk benn lieu boo xam ne si ne bu am histoire la ci yoonu Mouride parce que yaakaar naa ne ki nga xam ne si ne moom moo gën a gëm Serigne Touba ci yoonu Mouride yaakaar naa buñ koy wax soxna Fatou Issa la war a mën a doon parce que moom moo ko waxoon ne ko soxna si incha allahu rabbi dinaa la denc man maa lay dugal ci biir bàmmeel te ban ñëwee wax sa borom Darou Moussi ne ko sa mag ju baax ja day làqu na moom xëy na demoon na ba di ci dute sax dem ba koy waaj a gëm mais soxna si nee woon na ko loolu mënul nekk parce que sa mag ju baax ja waxoon na ma yow moom moo may denc ci biir bàmmeel te loolu amagul waaw kon nag soxna Fatou Issa mooy ki gën a gëm Serigne Touba ci yoonu Mouride waaw bu loolu jàllee li ma leen di xamal rek moo di mbir mi moom nañ ci gën a góorgóorlu rek jàpp ci daayira yi gën a bari parce que fi mu toll nii mbir mi dem na ba xaw a jéggi day waa parce que benn 100 mètres carrés bi nga xam ne si ne moom lañ am dem na ba daayira yi xajatuñ ci biir ba yaakaar naa ne ñun suñu bopp ñun daayira bi ñu yor ñun buñ mënoon a am kër ci bitti sax ñu jox ñu ko ñu def benn mur de clôture commencé fa def suñuy bagage pour gën a mën a décentraliser mur bi moom yaakaar naa ne dina baax bu baax dina baax lool ñun daal loolu moom ñu ngi koy sàkk bu baax a baax a baax a baax buñ ko mënoon am daal dina baax incha allahu rabbi. waaw jërëjëf Serigne Adama jërëjëf mbokki taalibe yi jërëjëf yéen waa daayira bi di leen fàttaliwaat bu baax nag ne tout tànk bi moom la ñuy wax ne sunu maam ji Fatou Issa la ko waajuram wu góor tudde ñu di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax mu dem ba yor ay kaar moom di ko màggal si ak jàmm ci daraje borom barab bi ci daraje Serigne Touba ci daraje maam Fatou Issa jërë ngeen jëf ñu àndaat ak yéen ba ci kanam ci Diwane TV incha allah.